nos ala tanta pitia komsa jambar production cosaan te ñëw nos ala tanta pitia komsa jambar production cosaan te ñëw nos ala tanta pitia komsa. jërë ngeen jëf mbokk internet ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax di leen ziar di leen joxal seen wàccuwaay bu wér-wér di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ñaanal way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana yi firdawsi ñu feebar tëdd si hôpital yi si kër yi yàlla na suñu borom fëgg seen bopp rawatina caabi féetee ginnaaw yàlla suñu borom may leen liberté ndax liberté dara dàq ko tey nag fi ñu toog nii miin ngeen ko xam ngeen ko muy biir arène nationale ñu toogaat si jàmbaar toogaat kenn si ñun muy suñu kilifa muy suñu lépp dañ koy bàyyi mu nuyoo rek Mame Thierno ziar na la. waaw delloo ziar bu baax Idi ginnaaw bon sant yàlla rek julli si Yonent bi gërëm suñuy ñaari waajur di sant Serigne Touba bu baax di gërëm borom Daaru Moxti di sant sa caméraman Khalil di ko nuyu bu baax di nuyu képp ku ñuy seetaan rek di nuyu suñu njaboot gépp wax dëgg yàlla di leen ñaanal rek jàmm ak tawfeex. mais borom Daaru gëj nañ la gis avant combat Kirikou dañ la gëj a gis ba léegi fan nga nekk. waaw non man maa ngi fi xam nga ak làmb yi nga jógee ak bi xam nga aussi tamit dañ doon dallu xam nga te làmb yu bari dafa nekkoon suñ kanam avant làmb Kirikou bi muy làmb yu ndaw yi xam nga mooy comme li ma la wax rek ñun làmb yi dafa xawoon a bari suñ côté te liggéey bi aussi tamit doo am temps pour génn di wax xam nga ak yeneen liggéey yi nga xam ne tamit dafa nekkoon suñ kanam moo taxoon amuñu jot ak jaabante bi voyage yi loolu rek moo taxoon ñu gëj ñoo gis wax dëgg yàlla. non du dara wax dëgg yàlla du dara xam nga mënoo nekk si yenn liggéey xam nga jot bi du am xam nga loolu rek la xam nga te aussi tamit bëgguñu am jot xam nga même yow tey fii ngi ñu fekk nii dafa am lu ñuy def waaye xam nga mooy li ma la wax dag ma iri jëndal ma café ak beñe xam nga yoon ma ba ma toog fii nga bëgg ma wax loo waaw waaye wax dëgg yàlla depuis combat Kirikou ba léegi avant boobu ba léegi maa ngi doog a defaat interview xam nga wax dëgg yàlla boobu ba léegi maa ngi doog a defaat interview nii comme nit ñi di ma gis wax dëgg yàlla. mais maam waa ji moom anam. gan ci Poko mi ngi fi instant yi waaw gis na ko nee ko gur si dara Poko koy instant yi xam nga daa bëri cëfër rek xam nga te aussi tamit mënul woon ñàkk comme mu génn dem si open press su Eumeu Sène comme li muy wax moom papaam la xam nga kon moom l'essentiel bi mooy te aussi tamit bu amee combat da koy taxaw di ko jàppale si côté yu bari kon moom bu Eumeu amee bis rek lu mu jàppoon rek da ko war a bàyyi ñëw waaw non Poko moom mooy coow xam nga Poko lu mu bokkut baaxul. ndax dañoo gis mu sol tisetu Eumeu Sène taxaw ne papa yow la ñuy xaar sa diggante ak Poko la ni mu meloon ak Ada Fass. waaw non xam nga Eumeu tamit borom boobu la xam na ne loolu jig na ko yaa ngi dégg bu baax loolu jig na ko mooy bi muy préparé moom ak Sa Thiès boobu Poko la mi ngi préparé Liss Ndiago bu ma jumul waaw xam nga ñu ànd tous bokk open press am loo ko yëpp xam nga mooy comme li ma la wax rek moom ñu gën koo bàyyi xel même bari na cëfar waaye xol bu rafet la yoon te mooy comme li ma la wax boo ko boolee sa bopp bu la yéenee ndam rek di nga am ndam waaw te moom xam nga li ma la wax te jamono bi jirim la xam nga ku seddal xolam rek di nga am lu baax quoi waaw. waaye diggante ma Ada yàqu na de. waaw non xam nga Ada tamit il faut mu comprendre. moom nee na bu Eumeu paree àll ko. waaw non xam nga mooy comme li ma la wax man gëm ma woon xaritoo boobu du noonu waaw man gëm ma woon xaritoo boobu xam man tout moment moo tax du ma si doon wax sax ku ma si laaj du ma si wax du noonu ndax ma ñoom ñooy mayante xaalis xam nga mooy Ada Dakaru lay présenté Poko la Pikine lay présenté du noonu man li ma gëm mooy nit man ngeen di nekk si jàmm mais bu wàllu liggéey taxawee na ku nekk rek liggéey waaw en tout cas daal mooy comme li ma la wax moom ku ko rawoon baye boo nga xaar ko déwén ñi ngi ñëw. ku rawoon Poko la nga xaar ko. waaw déwén ñi ngi ñëw. déwén dina ñëw. waaw non man déggoo li ma la man benn combat bu mu xasee bëre képp ku jàppoon ne yow da nga maa jiitu maa ngi sa kanam. waaw non wallaay li ma la wax nii nan yoon yàgg rek yàlla may ñu wér. mais maam. sa teewaay fii lan la. waaw sama teewaay bari na nee nañ am na koo si yor suba. waaw non mooy comme li ma la wax man damaa bañ a engagé
waaye ay nit mën ma engagé ndax man xam nañ mu baax man saa su ne li may wax rek man ki ma jëflanteelul man soxlawu mu xam ma mais man ku ma jëflanteel ñu jëflantewaat man di nga ma xam lu ma capable wala lu ma capable. waaye dañoo force yooyu boobu ñu ne mbër mi de yeewoo Pikine nga fas yéene indi suba. non man indiwuma kenn suba man daal nit fay na ma du noonu te nit la bëgg mu daanu te incha allah li ma ko waxoon moom nan yoon yàgg. kon kay yow gars yi wax dëgg kon Eumeu Sène moom ngay ngemb suba. non en tout cas daal maa ngi liggéey xam nga d'accord même Pokola bu amee fu mu far moom xam na ma bu baax man am na lu ñu waxante du noonu man mooy comme li ma la wax man bu ñu dendoon kër sax te ñëwoo si man lijjantiwu ma la man damay jàpp ne fi la doy rek ngay dem du noonu man ki ma engagé mën naa ne dëkkut Pikine yaa may dégg waaye am na loo xam ne dama siy def ko. dëkkul Pikine waaye dafa bëgg mbër Pikine daal. wax tamit waaw xam nga mooy comme li ma la wax laamu suuf yi dafa jaxasoo si benn mbër bi te bala mu koy xam laamu ji jeex. dafa jaxasoo si benn mbër mi. waaw te bala mu koy xam laamu ji jeex. kii boot tribunal bi mooy la jaxasoo wala kii boot ODK bi la jaxasoo. waaw en tout cas daal xam nga iri mooy comme li ma la wax am na loo xam ne boo ko waxee rek dañuy xam fi nga jëm waaye ñaari mbër yi ñu ngi may seetaan te mooy comme li ma la wax nit saa su ne da ngay jàpp say nit ak kum man di doon saa su ne même bu la làmb wuyusee na nga am coloré doomu aadama bu ne saa su ne na nga fonk say nit xam nga respecté leen jox leen gëdd du noonu ndax lépp àdduna loo gis rek cër la te nit boo demee ba joxatoo ko cër rek deseloo doo ko dara kon làmb temps bu gàtt la day jeex en tout cas daal ñun ñi ngi waaj ñëw nañ ñi ngi xaaraat timis bi lang ñi amaat lu ñu def génn dem suñu yoon. mais borom daaru ñoom ñaar Ada Fass Eumeu Sène combat mën nga xalaat ci li nga jot a gis mu jeexee ci 10 minutes njëkk yi. waaw xanaa bu aat taxawee de dina jeex. bu Ada taxawee. waaw dina jeex waaw. lu tax nga ne bu Ada taxawee. waaw non damaa xam ne bëgguma wax lépp ndax tamit am na ñoo xam ne comme dama si liggéey xam nga te bëgguma tamit waxee benn côté bi te samay wax ñu bari dañ koy téye te dañ koy def analyse boo xam ne mën nañ koo jox mbër bi waaw en tout cas daal bu taxawee gëm naa ne du yàgg. ñenn ñi damay force yu bëri ñenn ñi ne fi Eumeu Sène bëre woon ak Sa Thiès fa la fas yéene indi Ada. waaw en tout cas daal làmb ji moom mooy comme li ma la wax mën na jeexee si côté kii bi nu mu tuddati amateur yi fi mu nekkee mën na jeexee tamit mooy beneen porte bi nga xam ne comme fii waa CNG yi di génne côté boobu mën na fa jeexee làmb. su ma jumul foofu moo jeexee woon Modou Lo kii bi de Modou Lo Sa Thiès bi fa la jeexee woon. waaw moo tax en tout cas daal. bu arbitre sifflé moom bu am damee bëre bi bu kii bu sànnee benn ko moom day kii day yooru si. Ada day ñëw si waaw. moo tax am lu mu gën a mën a fonk si côté poqutaanam yi na ko def. sama xel ñaaw na. waaw sama xel ñaaw na. waaw sama xel ñaaw na. waaw en tout cas daal amul daal loolu laa koy bëriloo. sama xel ñaaw na. waaw sama xel ñëw na si Yékini. waaw Yékini Gris Bordeaux. waaw en tout cas daal loolu laa ko wax en tout cas daal. lu mu mën di def même bu dee dóor wala muy laaw na gëm ne si tànkam yi la jëm day rocceekuwaat te dafa bëgg a potoxlu loolu moom na ko fee bu baax. kon su ma déggee say wax dafa mel ni kon làmb ci 4 appuis na la jeexee. waaw non mën na bañ a jeexee xam nga tey nit sax mën na bañ a jeexee 4 appuis mu tëdd wet wala tëdd fees du noonu waaye tamit Ada Fass na mooy tund ki kuy Eumeu Sène ak rañaanu Eumeu Sène. moom la ñu Gris Bordeaux. waaw en tout cas daal na ko moytu ndugu ndax gëm naa ne bu jëlee kuy Eumeu Sène waaw buñ koy mën nañ ko plaqué sax mu tëdd. mën nañ ko plaqué mu tëdd. waaw. sama xel ñaaw na de. waaw xale laa sama xel ñaaw na. waaw en tout cas daal làmb la rek xam nga joo xam ne mbër bu nekk si ñaari côté yëpp am na looy xëccoo si songu si luy jeexal bëre bi nga xam ne lii moom mooy jeexal bëre bi. muy si côté Ada Fass muy si côté Eumeu Sène waaye kon li l'essentiel bi mooy comme li ma la wax
ñun bu ñuy liggéey am na loo xam ne duñ ko leeral 100% te tamit bëgguñu kenn koo xam ne day mer wala mu ñuy ŋàññi si benn côté du noonu ñun xam nan kin àndal xam nan ki ñu fay te moom bu ñu gisee xam na boppam soxlawul ñuy tudd turam waaye danoo bëgg bu làmb ji jeexee moom ñu jox ko cër. sama xel am na fu ma jox de. waaw en tout cas daal loolu la. am na fu ma jox du ma tooñ nag. waaw non. du ma tooñ nag waaye am na fu ma jox. non sa xel mun la dem fenn. du ma tooñ nag xam nga mooy comme li ma la wax rek ñun moom dañ fee nekkal pour ñëpp du noonu ñun ku ñu mën di fay moo xam muy Pikine moo xam muy Fass ñun dañuy liggéey rek du noonu bu ñu xëyee dañuy joxe dépasse comme bëri nii def du noonu am ñu yaakaar si ñun kon waruñu xaar kenn. ku ñu fay yow la ñuy àndal gunge la ba suñu boroom may ñu ndam bu dee moo gën si ñun mu may ñu ko bu dee gënu tamit ñu xam ne loolu gënu. mën nañu xaar suba nga wàcc ci biir géew gi. waaw mais day xaw a compliqué. si lan. waaw non man bu ma bëggee wàcc dinaa wàcc waaw mais day xaw a compliqué waaw day xaw a bizarre trop. da nga day xaw a bizarre. non day xaw a bizarre xam naa li ma la wax man. waaw kenn kee tax. non kenn ki doon ànd ak kenn ki. waaw non xam nga man bu ma wàccee day xaw a compliqué mooy comme li ma la wax dinañ am ñu wax ne xëy na diw moo tax wala nangam détail yooyu la. diw lim jubawut ak diw. waaw. damay bañ xam nga coow li. waaye. xam nga loolu moo tax ñaare moom ñun xam nañ ne ñi ngi si du noonu xam nañ ne ñi ngi si xam nañ ne ñun it bokk nañ Ndakaaru du noonu. xam nañ ne ñun bokk nañ Ndakaaru xam nañ si li ñuy liggéey si Ndakaaru bu baax du noonu kon li am solo rek mooy saa su ne ñun ñi ñuy jëflanteel ñi xam ñun ñooy kan rek te liñ leen di wax ñu ngi koy gis. maanaam tooñ ku la ëpp doole moytu ko. waaw mooy comme li ma la wax rek gis nga nit bu la joxee cër yaru si bépp côté di la taxaw kooku da nga ko war a respecté teg ko fu ko kenn foo xam ne kenn tegu ko. waaw man loolu laa gëm. sax kooku ñëpp soxla woon nañ ko. waaw mooy comme li ma la wax yow da nga bëgg ay wax. kooku ñëpp ko soxla woon. non kooku dem. non yow da nga bëgg ay wax te man fi ngay waxee man waxee mu fa xam nga yow fi ne yow da nga nar a dugal nit dugal xale dugal sa bopp yow xam nga. man peut-être en tout cas Idi li am solo rek mooy comme li ma la wax. suba daal buñ si jugee ak jàmm lu bari dina leer. suba si kàttanu yàlla bu ñu si jógee lu bari dinañ xam ne am na fu mu ko doon taxawee du noonu ku lay defal nag loo yëgut kooku da nga ko war a fonk du noonu. boo ko xamee. non man nga koo xam sax ba pare di dof waaw waaye nag day am bis yoo xam ne dafa laaj nga woo jàmbaar yëpp yaa ngi dégg. wax nga waaw bis boo si jëmee dafa laaj nga woo jàmbaar yëpp toog ak ñoom day tax fu waay yëndu rek ñu dóoraat ko mu génn duggaat. waaw boo xullee ba yenn prox ndool yi ubbeeku. waaw mooy boo jubawut ak jàmbaar yëpp pour ñu egg sa kër day yomb. kon yàlla nañu yàlla may dégg ak topp lépp rek loo xam ne tey wax nañ ko fi. loo xam ne day gaañ kenn rek ñi ngi tuub tey jégalu xam nga waxewun pour dara fu fëgg suñ dënn wala déedéet si waxu làmb la ni wax tamit loo xam ne luñ xam la luñ maîtriser si wàllu xam-xam si loo xam ne yàgg nañ see indi mbër di si gunge ay mbër ñi siy am ndam ñi siy ñàkk ñi siy foqati di am di si foqati di ñàkk kon foofu rek la ñuy waxee waaye waxuñu pour yàq kenn waxuñu tamit pour jéem a tuutal kenn yàlla nañu yàlla defal jàmm rek maa ngi leen nuyuwaat képp ku ñuy seetaan rek di nuyuwaat sama yaay bu baax di nuyu samay soxna di leen ñaanal jàmm rek ak tawfeex yàlla na jàmm yàgg rek waaw. Ibrahima Khalilulaay mi ngi noonu comme ni ñu ko waxee saa su ne rek jour bu ne ak bis bu ne di la bëggewaat bu baax a baax Ibrahima Khalilulaay di bëggewaat ñëpp rek di ziaraat ñëpp di joxaat ñëpp seen wàccuwaay comme ni ñu ko waxee rek jour bu ne bis bu ne tey ñu woon seet si jàmbaar ji waxtaan seeg moom waxtaan ni lu bari si làmb Ada Fass Eumeu Sène nee na nag tungu ne du teew ñuy nataal sa loo bañ bu ñëw bul ko jàppal bés
te suba ñëw na ba pare kon ñu ngi ñaan ñëpp jàmm di bëggee waa jàmbaar yëpp nag leen bëggee waat baax a baax Khalil. Jambar production cosaan na te ñëw anu saxla tam tapil ca comme ça. Jambar production cosaan na te ñëw anu saxla